léegi nag am na beneen question bu ci des Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mooy encre tuuru na lu bari ci ay kayit nit ñi it wax nañu lu bari dégg nga sax ci journal yu baree bari li ñu ci wax nu doon la laajit luy sax xalaat ci mbiru alphabétisation bi ñuy wax ci réew mi loolu it bëggoon nañu ci xam sa xalaat. maanaam defe naa ni ñaari xalaat daf ci daje. alphabétisation moo di fexe ba ñi xamul li jëm ci wàllu mbind ak njàng ñu xamal leen ko ndax cosaanu mbind ak cosaanu téere moo di tënk li ci dënnu ñi xam moo sabab téere moo sabab mbind tënk li ci dënnu ñi xam moo sabab mbind moo sabab téere ba moo tax ñu wax ni boo seetee li ñu bind ak li ñu bindul mel na ni benn toq ndox boo jëlee ci géej ndax li ci dënnu góor ñi yëpp kenn mënu ko bind góor ñi ci seen bopp sax ñi ameel seen bopp plume ak kayit li ci seen dënn yëpp mënuñu ko bind dañoo jël rekk di def ci kayit gi xamuñu fu mu yem xamuñu na mu toll moo tax ñu xam ni moomu ñu ko ndénkaane jàmbur la ba tax na itam wàllu googu it lu xew la boo gisee ñu ni bind alquran bidaa la ndax yàlla waxul yonent bi ni ko nañu bind alquran daf ko wax ni ko nañu ko jàng moo tax bind alquran sax bidaa la ndax ñi ko bind dinañ leen condamné wala duñu leen condamné xamuloo ni loolu sax l'islam bi agsi na ci comme yàlla dafa wax ni jàng leen ko waxul ni bind leen ko yow nga am fitu bind ko bidaa la ñu ni nag bidaa dafa rafet di ñaaw bidaa bi ñaaw lañ la ni ci la bàkkaar di fekk waaye bidaa bi rafet bàkkaar du la ci fekk bidaa alxuraan it ba mu des fii ñi ci gannaaw mën ko jàng kooku bidaa bu rafet la benn bàkkaar nekku ci ba tax na itam nit ñi xamal leen du passé ci boobu façon moo dal ñoom Seydina Abubakar ak ñépp bi ñoo laata ñëw ci yonent bi ay boroomi kër lañu waaye boobu lañu tàmbalee njàng te li fi nekk ci xam-xam ñoo ko indi ma defe ni nag réew yi nga xam ne yépp dañu am seen indépendance te bokk ci réewu sous-développé yi seen yitte la pour li ñi jëkk a jàng li ñu jàng ñu gaawantu jàngal ko ñi ci des bala musiba am ndax musiba moo di dégglu ki nga bokkal bàyyi déggul dégg loo xam ni ki nga bokkal ndey dégg ko musiba la xamuloo ni ba moo tax nag li nga dégg gaawantul déggal ko te moom it mu nangu ko ndax dafa rafetal ànd lu metti la ndax bokk na ci yi gën a metti te xukama wu ji lim ko ni ci àdduna moo gën a metti bokk na ci xam ba noppi nekk ci biir ñu xamul ba moo tax mettit woowule naka nga ko woyofale mooy li nga xam nga jàngal leen ko njàng nag dafa bari nu ñu ko defe am na loo xam ni mën nga ko jàng ci làmmiñu tubaab am lu nga xam ni mën nga ko jàng ci làmmiñu arab am na itam ci gaawantu lu nga xam ni ci li ma nàmp nga nàmp ko lañu la ko jàngale ndax gaawantu la te fa la ñu toll am na façon boo xam ne bu ñu ko xaaree ba nga faa àgg dafa nekk beneen fitna te itam fii mu nekk daaniki ci loolu la ñu toll ma gis ni nag coow yi ci nit ñi coow yépp ak ni ñu ko bëggee defee problème yépp faux problème la te Cheikh El Hadj Malick moom ci boppam daan na ko wax daan na wax ni nga di wolof ma di wolof nga jàngal ma lëf ci wolof te dégguma ko booba yow mi ma jàngal yaa ko déggul
wante li ma nàmp nga nàmp ko loo ma ci jàngal danaa ko mën a xam. loolu defe naa ni war na nekk yitte ñépp. bu nekkee yitte gouvernement bi nekk yitte boroom xam-xam yi te nekkul yitte njaboot yi itam dafay xaw metti ndax itam njaboot yi ñoom itam man dinaa ko faral di wax ñu bare ñuy faral di taxoog man léegi-léegi rek yàlla xiir ma ci ma xaw xuloog ñoom ndax itam man su ma gisee nit xëy ci suba ba ngoon te yokku fi bindam toogu fi xalaat dara su yàggee ba yàgg rek dama daldi xuloog moom ndax itam dinaa leen wax ni ci wàllu tarixa tijaan ak ci wàllu màggaayu Cheikh El Hadj Malick wàllu màggaayu ki nu yar di Serigne Babacar la fay mën a tax ñu xàmme ni li noo woote ci ñoom dëgg la mooy bés bu nekk nañ nu yokk sunu xam-xam comme ñoom xam-xam moo leen taxoon di dund ak organiser àdduna ak diine ci wàllu xam-xam moo leen taxoon di dund te nun bu ñu xëyee suba ba ngoon li noo wax yépp dañ ko bàyyi ci ngelaw li mu dem daani ki loolu tegtal la ci ni cofeel bi ñoo woote ci ñoom du dëgg ba tax na defe naa ne njaboot yi foofu itam ci wàllu programme ndax gouvernement bi su dee jàngale dafa tëral programme te ko ci loxoy boroomi xam-xam loolu fekk na ci wàllu daara mag ñi jëkke woon ko ndax li tax ñuy mën a commencé alquran firi ko fa mu dale ba fi mu yem ci wolof te baat buñ ci agsi duñu ko jël dañu ko tudd ci wolof shuara usitt waykat yi gën a màgg ci arab gën a dégg arab li ñu way dañu ko firil ci wolof ba mu jeex nga xam ni bokk dëgg-dëgg xam-xam bu mu manti doon nit mën na ko dégg ci làmmiñ bi mu nàmp mu des nag ay werante yu ñu fi doon werante moo di ñu wax ni soo dee julli di jaamu yàlla li nga war kon jàng ci làmmiñu arab mën nga ko jàng ci làmmiñ bi nga nàmp ñeneen wax leneen ba foog ni nag yooyu ay werante la yu nga xam ni baax na wante it suñu ko toppee nit ñi seen buure àgg na ci loo wax nit mu lànku ba tey njëriñ la ndax dañu wax ni wuute boroom xam-xam yi yërmande la moo di dafa waral recherche bu dul jeex te recherche bu dul jeex jàmm la bu dee loo wax nit mu ni d'accord loo wax nit mu ni d'accord recherche du àgg fenn waaye soo waxee nit mu ni la d'accorduma ci dafa tax nga wutaat leneen loo ko mën a convaincre bu yàggee ba yàgg rek dafa gën bareel xam-xam waaye it mu bañ bijj noonoo nag mooy gën ndax itam saafara bu jur jàngoro baaxul ndax itam wax nga ma bañ naa ko wax naa la bañ nga ko kooku du tax xam-xama yaatu wax nga ma bañ naa ko maa ngi seet li tax ma bañ ko maa ngi seet ba xam danaa ko mën a nangu maa ngi yokk sama cofeel ci yow mi nga xam ne am nga yitte wax ma nangam man itam ma xalaat loolu ci yow mooy tax recherche am mooy taxit mu mën a yaatu ba kenn ku nekk indi ci la nga xalaat ëllëg ñëpp jariñoo ko wante su fekkee pour mer rek la ñu bari dañoo waxe mer dañoo binde mer te kooku nag kenn du ci d'accord bu fekkee ni ci wàllu alquran la moom ak ci wàllu jaamu yàlla yàlla dégg na làmmiñ yi yépp mi ngi tolloog nag bu sa yitte àggee ci nga mokkal texte bi ci làmmiñ bi mu wàcce bu ci sa yitte àggee rek def ko ndax dana yokk xam-xam dana tax cosaanu texte bi nekk fi su fekkee ni sa yitte àggu ca nag te nga ni sa yitte àggu ca duma la mën a forcer pour sa yitte àgg ca ndax itam dama xamul yàlla li moo nangu ak li mu dul nangu foofu moom moomuma ko ndax itam la sàmm ba waxoon yoon ci yàlla Moussa ni ko fekk ko moo jaamu yàlla moog ña mu àndal mu taxaw seetaan leen ba ñu noppi mu dindi
taxu meew ni ko joxal ma yàlla muy suma wàll ci jaamu bi Moussa mer dal ci kawam yàlla ni ko bul dal ci kawam ndax waxul ni yaa tax mu def ko man la wax ni maa tax mu def ko bala ngaa dal ci kawam laaj ma ba xam nangu naa li mu wax wala nanguwuma li mu wax waaw gis nga yu mel noonu dafa xaw jafe wante nag ci wàllu tëralinu loi rek ak li ñu wax ñoom moo di gënal na leen texte bi bu cosaan bi ni mu wàccee nga mokkale ko noonu wante bu ci sa yitte àggul mokkale wuloo ko noonu itam te nga ni yow wax ko ci sa làmmiñu bopp moo la doy man duma ci xuloo ak yow mukk ndax itam dafa am lu ma moom ba mu jeex am loo xam ni moom ma ko kooku sa diggante ak sa borom la rawatina bu fekkee ni dañu toll ci jamono bu mel ni bii ñu toll nga xam ni dëgg-dëgg dogu ci génn dëgg daal lu jafe lay doon ndax dëgg yi dafa bare xam-xam bi bare te itam loi yi dafa bare kenn ku ci nekkit benn loi nga fa di sàmm sa àq du bëgg sa morom dal ci sa kaw yooyu sa bare ba bare rek nit ñi dañu war a def ndànk te dellu ci li mag ñi waxoon ni jamono ngi ñëw bu nga xam ni su agsee soo dee jox yàlla ciram duggal ci sa biir néeg rek jox ko ko waaw ndax leneen rek loo bëgg dugg soppi ko wala nga def ci lii wala nga soow ci lii kii doxal jamono di doxal histoire moom am na lu muy doxal lu nga xam ni yow mën nga fi soow ba bëgg dee te du tax mu arrêté ko dafa doxal li moo doxal rek yu jafe la ci biir jamono ba moo taxit ñun daal ci ni ñu ko gisee noonu rek la demee ci wàllu njàng itam comme yàlla ngi dogal lu mu doon li ñu ci sharia may moo di priorité ñu jox ko programme ñi am xam-xam ñi am xam-xam programme bi ñu tëral di ci jëm jëfanteeg nit ñi ci wàllu njàng ak wàllu xam-xam itam ñu bàyyi leen ñu doxal ko ndax ñoo am priorité keneen ku ci am beneen xalaat nag pour bañ a xëtt nose gi ñu nose caq bi ba noppi xalaat ba nga ca am nga wax ko ñi ñu jox programme boobu bu dee luñ ci mën a dugal ñu dugal ko ci bu dee lu nga xam ni itam ñi ca ëpp gàntu nañ ko ñi ca ëpp lu ñu gàntu ka gën a tuutile warul xul waaw ba tax na daal ñun noonu lañ ko gisee lu am solo la te itam wàllu njàng du doy te du jeex te itamit sàggane ko man toujours dinaa di fàttaliku wax bu ci Serigne Alioune Gueye mi nu daan jàngal daan wax sëñ Alioune Gueye boobu duñu gis foo conférence di ko tudd foo waxee di ko tudd sëñ Alioune Gueye boobu nu mu meloon ci xam-xam moom nit bu yéeme la rek nit la bu nga xam ni dafa fekk suñu aaday kër yépp mu yàqu ko ni mu ko yàqe moo di ñëw di taalibe fexe ba raw ñi di deret ci kër gi ñépp di mbokkum deret mu fexe ba raw leen kooku yàq aaday kër la ndax wane na ni bokk borom kër gi deret du tax kenn am ci cir wante li tax ñu fonk ko ku ci ëppale rek ñu fonk la ak foo mën a jóge loolu la yàqe suñu aaday kër ba tax na ñun dañu amul beneen sëriñ bu dul moom lu ñu wax rek sëriñ Alioune Gueye la ñu xam ndax xam-xamam dëgg-dëgg amuñu dëgg-dëgg nu ñu ko mën a yemale ak nu ñu ko mën a niroole ku yéeme la dinaa di wax ni bu dee bàkkaar it yonent yi yàlla wax leen ci làmmiñu Jibril lañu ko mën ëppale waaye sellal ak jàng nag comme doomu soxna yonent yi sax mënuñu ko ëppale